bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala rasulillah muhammadin wa alihi wa sahbihi wa xadimi bokk yi ko nuyoo ci xadiisu juróom-ñaareel tey nag dinañ jël ñetti xadiis ndax yetti sasaloo yépp dañoo gàtt ba noppi xaw a nuroo ay maanaa wa anhu jële nañ ci Abu Saïd al-Xudri xadiis ba mu indoon ci kaw Abu Saïd al-Xudri da koo nettali woon bi ci sasit moo ko nettaliwaat moo tax rek mu ne wa anhu tàyyee indi turwa anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaala wax na inna dunya naka àdduna xulwatun aji neex la xadiratun te aji nëtëx la wa inna allaha naka yàlla taala kawe na mustaxlifakum aji wuutal leen fiihaa ci moom fa yandura damay xool kayfa taamaloon naka ngeen di jëfe fattaqu wattandiku leen adduniya àdduna wattaqu te ngeen wattandiku annisaa jigéen ña rawaahu muslim. Abu Saïd al-Xudri yàlla ko yàlla doole gërëm moo ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daa waxoon ne adduna yàlla da koo neexal lool ci zaahir nëtëxal ko lool zaahiram rafet mu neex waaye nag yàlla du leen fi saxal da leen fee bàyyee ni rek ab diir te xool na nu ngeen di def di leen natt ba xam da ngeen taxaw ci jaamu ko wala da ngeen di sàggan rek ba adduna fàbbi leen dox seen digganteeg seen borom adduna nag noonu mu nëtëxee ci zaahir te neex day gaaw a fàbbee nit lool ndax dara bu rafetee ci zaahir bët da koy sàkku bu ko bët sàkkoo bakkan topp ca sàkku bu ko defee doomu aadama nag daanaka bu bàyyiwut xel dëgg-dëgg faaw rek mu tàbbi ca te bu tàbbee ci àdduna noonu day dox digganteem ak boroomam moo tax mu ne kon yàlla moom du leen fi saxal waaye da leen fee bàyyee ni rek di xool nan ngeen di def da ngeen di sàggan ba àdduna dox seen diggante ak seen borom wala da ngeen taxaw ci jaamu ko mu ne nag na ngeen wattandiku àdduna bu mu leen war mukk da ngeen wattandiku jigéen ñeeg seeni pexe ak seeni fitna jigéen daa bari pexe ak fitna ba mën a yàqal nit ki ak diineem mën a dox diggam ak boroomam kon yaar yooyu daal na ngeen ko wattandiku. xadiis ba ja topp wa an Anas radiyallahu anhu anna nabiya sallallahu alayhi wa sallam qaal allahuma yow buur bi laa aysha déetub dund illaa ayshul axira ndara muy dunduk alaxira xadis bi muttafaqun alayhi la. Anas yàlla ko yàlla dollee gërëm moo ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam da doon wàqanteeg boroomam ne ko saa borom day xam naa ne àdduna bii du ab dund ndax moom nu mu mën di mel rek dëddu sax moo tax kon moom du ab dund àllaaxira jee daal nga xam ne day sax dàkk ba faw mooy dëgg ab dund waaye àdduna moom jàppewu ma ko ab dund. wa anhu jël nañ ci Anas xar rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam qaal yatba'u dana topp almayitu néew ba salaasatu ñett ahluhu te mooy ay ñoñam wa maaluhu ak alalam wa amaluhu ak jëfam fa yarjaxu te muy dellu isnaani ñaar wa yabqaa tey des waaxidun benn yarjaxu dana dellu ahluhu ay ñoñam wa maaluhu ak alalam wa yabqaa te muy des amaluhu ay jëfam xadis bi it muttafaqun alayhi la. Anas it yàlla ko yàlla doolee gërëm moo ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam da doon nettali adduna ni mu ñàkkee wëllëre ak ni mu ñàkkee mata bañ a jox ab cër daal di wax ne nit ki bu faatoo de day mel ne ñett yi danañ ko topp mooy ay mbokkam waa këram muy benn ak alalam nag mën naa mooy lañ koy jëndale càngaay la ya ca topp la ko cee topp ak ay jëfam waaye ñaar ña moom duñ des ak moom dañuy dëppaat dañuy dellu ay mbokkam buñ ko dencee delluwaat alalam it du ko topp ba biir bàmmeelam day dellu mbokk ya miraas ko seddoo ko lenn daal moom mooy des ak moom
dugg moom ci biir bàmmeelam di ko fi wéttali muy jëfam kon jëf rek moo takk ko. xadis boobu kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa bëgg a soññ rek doomu aadama bi mu nangoo sonn ci jëf ju baax ndax ginnaaw alal ji nga xam ne nit ki da ciy kër di ci sonn mu jaral ko lu ne moom du sax ak moom bis dana ñëw rek mu tàggu moom te xamul sax kañ lay doon. ay mbokkam it lu mu neexoo ak ñoom du sax ak ñoom di wéy bis day ñëw mu tàggu ak ñoom wéet ci bàmmeelam te dara rek moo ko fay wettali muy jëfam day jëf ju baax daal moom donc mooy ànd ak moom ba ci biir bàmmeelam di ko wettali. kon buy dund war naa bàyyi xel loolu bu baax lépp lu mën ci jëf ju baax rek te bañ caa xeeb dara mu di ko jëf te yàlla tax. asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokk mi loolu ñu ngi ko baax di ziara di sàkku ci yow bu dee gën nga ci chaîne bi Fathul Mannan TV nga abonné te ba si cloche de notification bi ngir bépp vidéo boo xam ne dugal nañ ko da nga mën bokk ci njëkk a jot te di ko yaatal baax a baax jaa ngeen jëf.